xamante lu nekk nit mën na ko nangu mais mu des xamante surtout nag sëy bu duggee mbokk dugg na boo xamee nit mënoo ko nangu sëy bu duggee mbokk dugg na famille dugg na xeet dugg na macha allah yal na yàlla jàpp jàpp ko borom bi macha allah. comme yéen a ngi góorgóorlu nag yokk leen seen góorgóorlu te xam ne adduna yëpp ngi leen di xool fi ñu toll nii dellu ginnaaw waratu leen li ñàkkoon mooy ñëw na mooy doom te doom bu xasee taxaw mooy ab seede taxaw na moom day seede si kon yokk leen góorgóorlu yéen a ngi góorgóorlu nag parce que wax naa ko sa papa sànq wax naa ko say mbokk ñëpp dégg nañ ko déggal nga ma su ma la waxee di nga dégg balaa ngay def di nga ma laaj su ma la teree di nga bàyyi man aussi aw ma lu dul moom loolu dong la am ci yéen Demba xale la yow xale nga Demba déggal na ma lu ma ko wax moom lay def lu ma ko bàyyi mu bàyyi du def lu ma tàgguwul mais yooyu ba nga ñëwee da nga ko ci fekk si kon taxaw nga taxawaay bi nga war a taxaw kon yal na yàlla jàppale leen waaw yal na yàlla guddal seen fan yàlla def ngeen fekkee seen njëriñu doom yàlla barkeel ko mën na ko fi nga jàpp daal jàppal foofu bëgg na nag xale yëpp jàpp fa waaw li ma leen di wax daal mooy doom la d'abord dellu nekk jabar parce que sama rakk moo ko yor maa ko ñaan si woon ñu may ma ko maa ko muur si ñu jox ma ko ma yóbbu li ci nekk yëpp man la woon maa ko dox maa ko wax kon xam naa ko te boobu ak léegi dara ñaawul te cër bi mu war a jox jox na ma ko yaayam aussi jox ma ko dafa nekk xale boo xam nga xale bu déggee ndigal mooy dara teewu ko te Fatma dégg na ndigal te jox na ma cëru baay moo xuma cëru mag de wala cëru jëkkër mais cëru baay la ma jox parce que xam na ne jëkkëram man maay baayam lépp lu muy def dina ma ko wax jaar nañ ci ay mbir yoo xam ne su dul woon man mu ñaaw mais bi ma nee ko bàyyil dafa bàyyi te kooku ku la déggal rek moo koy def surtout jamonoy léegi sëyu léegi yombul parce que kenn ku nekk da ciy impliqué wu te pourtant mënoon nañ ne ñoom ñaar kese la mais ñoom dañu ci boole kon dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral ay cëram yàlla yokk wërsëgam yokk succès aussi ci li muy liggéey waaw yàlla na yàlla yokk succès te je sais que ne loolu aussi këfu ko yóbbu ko moo lay won na yar nañ ko kon yàlla na ko yàlla jàppale waaw yàlla na yàlla jàppale jëkkëram aussi may ko wërsëg bu mu ko dimbalee waaw loolu rek lañ leen di ñaanal doom ji màgg am njëriñ am diine am barke loolu lañ leen di ñaanal yàlla na ko yàlla def merci beaucoup nekkal ci jàmm. waa Fourid Faraj ci la nekk ziar naa la ci loo nekk yaa ngi ci jàmm ziar naa la ça va yow waxal kii mu ëlbatin ma ventilo bi fii doon xaar ba may jébbalu sol balaa léegi nii mais non mais laal leen lii rek après ba ma juggaat ñëw at noonu solo waaw ma def balaa ñu yow nag yow fii saa waay waaw yaa booy bilaay maa ngi gën a kontaan maa ngi lay fay ma chérie waa kontaan am mbégte rek
ndax gis naa samay mbokk gis naa samay xarit gis naa samay jëkkër gis naa ñëpp gis naa samay mbokk yi nga xamante ne ñoom laa bokkal liggéey bi chaque jour ba ci yéen ñi gis naa ñëpp donc kontaan am mbégte lool. waaw dëgg la damay kontaan damay mbég bu baax a baax ndax sagal na ma macha allah suturaal na ma dimbali na ma ci samay mbokk sigil ma donc loolu damay sant yàlla ek damay kontaan ndax man aw ma lu dul moom laa am mooy sama xarit mooy sama àndandoo mooy sama waxtaanukaay lu ma jaaxle sama borom kër laay waxal aw ma feneen. laan ca biir dégg nga nee na yàgg na monsieur si daal nee na yàgg na comme nee na yàgg na nag lu yàgg dëgg la ma chérie waaw. kontaan am mbégte rek ma chérie am mbégte bu baax a baax ci fekk fi ñëpp man dama bëgg lii. waaw moom daf ma comprendre nag parce que ci milieu bi la ñu xamante peut-être mais daf ma comprendre su may dem gis nga da nga ne comme ay seex fu ma jëm su ma geesoo dama koy gis kon xanaa neex kooku da lay jàppale waaw dëgg neexul. waaw dëgg neexul te damay gën a toog ndax damaa nopp sama jëkkër déggoo ma de damay gën a toog ndax damaa nopp sama jëkkër xam nga parfois nga deseg ceeg góor goo xamante ni peut-être moo lay def loo xamante ni moo tax ngay dellu ginnaaw waaye nag damay sant yàlla ba ma boolee góor goo xamante ni ndeysaan dafa mën a muñalaate te du mer dama ko koy wax ma ne ko comme yow doo mer man damay mer barke Seexul Xadim dama ko koy wax du mer sama jëkkër du mer su ma waxee mu ne ma xuloo ñaara koy def donc kooku boo àndeek moom da ngay sant yàlla ndax yàlla moo la boole koo xamante ni du la mere kon loolu dafa neex. ñàkk a mer vraiment sama jëkkër du mer amul benn problème amul mer du mer te loolu la ñuy en fait jigéen pour mu toog ci néegu sëyam jëkkër borom këram da koy jàppale donc ci ni mu koy jàppale mooy du ko bundu xataal da koy dalal mu gudd fan rek mu wér mu dund ba bébé Aïda dem ba ko yóbbu màkk ak aw mi nga xamante ni mooy doomam ak Mouhamed waaw ndax moom kenn du moom mooy bàyyi Mouhamed tubaarikàlla. waa li ñuy xaar nag bëri na ndax am na lu may waaj damaa lalu woon ginnaaw dama lalu woon laluwaale woon comme dama lilleeku waale waaw kon neex dañuy xaar rek incha allah. waaw bay kontaan waaw di bég ci moom rek franchement di bég lool ci moom foogoo nat rek weesu na ko nekk si biir kër dina sëy sëy bu rafet parce que lan lañ xam ci loolu. tey lan ngay conseillé ñi nga xamante ne dañoo nekk ci milieu ba pare ay borom kër. ok juste comme ni ma koy dund ak moom rek dafa am ay attitudes yoo xam dafa nekk ci moom bon jàppoon naa ne peut-être sax jigéen doo am xaw ma ndax jigéen na am yooyu attitude franchement. communication mooy lépp mooy lépp aussi ci ku mu mën a doon tant que mu ngi am rek je pense que ni réeru du am te en général foo fekk ay couple yu am ay problème ñàkk communication te day nit koo xam ne aussi souvent dafa ma jàngal lu bari aussi quoi ci ménage waaw moom du dara nag waaw mais nit ko exceptionnel la waaw koo xam ni ay problème du ñàkk mais wallaahi yàlla moo ma tax di wax yàlla rek moo ma tax di wax su ñu amee problème yaayam di ko yëg personne daf ma jàngal lu bari quoi waaw ba tax na dama naan divorce am yu bari ñàkk communication moo ko waral ñàkk communication surtout jigéen ñi foo ñuy communiquer ñu ànd ak dal aussi waaw yàlla boo gis mu sàkkal ñu guddi am na lu tax waaw lu rëy la guddi am na lu tax te seen néegu sëy dafa xat quoi dafa xat lool trop yéen ñaar nekk si biir nekk ngeen am benn guddi franchement ak problème bu mën a am war ngeen ko mën a lijjanti seen biir nekk communication la quoi comme ni ma wax nit aussi dama jàpp ne li may wax rek nee na ma nit boo ko bëggee gisuma nga mere nit nga toog ñaari fan te du ngeen wax ci biir nekk waaw man bi ma déggee loolu su ma matee voilà.
tey nga ko mën a wax moom mi ngi nii toog. waaw waaw mu déclaré waat sa amour ci moom loo xam ne. waa di ko gën a fedeli waaw comme dab rek comme d'habitude rek moom xam na des fois bu may accolade yi kii ni am na lu ñuy waxante ci suuf waaw complicité la yee moom comple moom xam na su ma waxee day bëgg waaw gudd fan rek franchement ñu ñaan aussi doom ji ñuy boole fi ñëpp yàlla may ñu mu dund ba ñu fekkee njëriñam quoi te ñëpp fekkee ko yàlla mën na ko yàlla def ba mu barkeel te bu barkeel yàlla jëriñ ñëpp yàlla nekk doom bu jullit waaw bu am yërmande comme ndeyam franchement am na yërmande waaw lool torop sax nag lool man de attan naa Capricorne man waaw jërëjëf